bu ñetteel bi ci ñi ndar kepp dund jullit mooy alquran. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li sayidatuna Aïcha wax ni kaana xuluquhu alquran. jomam defu ko woon ci jullit yi di tari aaya yi. jomam def ko defoon ci jullit bu ne booy dox ñu yëg ni alquran mooy dox. bokkul tari kaamil bi ak amee jikko alquran bokkul. looloo tax façon bi sunu borom waxi ci seen mbir alladina yadkuruna allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim ñi ko firee ci xalaatu fuqaha yi dañu gàttal. waaw te mooy ñi ko firi ci bu julli jotee ci disposition yi nga koy jekkoo nga jullee noonu. bu dee taxaw nga mën nga taxaw julli. waaw bu dee toog julli nga mën nga toog julli. bu dee tëdd julli nga mën nga tëdd julli. mais boobu dafa xam kooku fuqaha yee ko ma mais mutaxaqiquuna yi moomuñu ko. alladina yadkuruna allaha qiyaman yàlla nee na ki nga xam ni buy doxi soxla nga yëg ni yàlla rëccu ko bi muy doxi soxla. bu demul fenn toogit nga yëg ni fi mu toog yàlla rëccu ko. même bu tayyee di sóonu ca biir sóonu ga nga yëg ni yàlla rëccu ko. gis nga ñetti yi moo ëpp doole julli taxaw, moo ëpp doole julli toog, moo ëpp doole julli tëdd. waaw boobu ci biir julli gi rek nga koy defe mais bu dee bële amatul waxtu.